rahmatullahi taala wa barakatu mbokki ami internet wa association ànd taxawu ñu wéré di TV bay Pape Niang dellu siwaat di leen nuyu fañ leen daan nuyoo di am mbégte ak xol bu sedd lool donc ami internet yi nga xamante ni lu ñu dugg ña nga ca waaye lu ñu génn bokkuñu ca nouvelle bi ñu leen indil du leen neex waaye nag dañuy nangu dogalu suñu borom ndax ki nga xamante ni seen fans la yéen a ko bëggal seen bopp yéen a ko miinal seen bopp muy ki nga xamante ni mooy Codou Mbaye nag wax dëgg yàlla tey jii la fas yéene delluwaat ca bërëb bu sell ba di Touba Mbacké di dëkkuwaayam wax dëgg yàlla jaajëfal nañ ak jaaraamaan képp koo xamante ni rek suñu borom atte na nga jàppoon ci kaw Codou dëgg yàlla ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu borom yal na la yàlla fay ngën gi payoor fi mu toll nii nag live bi nga xamante ni mujj nañ koo amal mooy waxoon nañu leen ni suñu oto bi dafa am ay jafe-jafe donte ni ñu ngi koy dawal nii waaye mënul dem Touba wax dëgg yàlla ndax li mu pan fii ak pièce bi changé wuñ ko maanaam mën nañu dem ba ci digg àll bi mu indil ñu jafe-jafe loolu moom moo tax ñu wax ki nga xamante ni moom moo di rakku Codou Mbaye di Cheikh Ibra ngir mu ñëw yónnee nañ ko paas démb ci guddi ngir mu ñëw jël ki nga xamante ni mooy Codou Mbaye delloo ko ca bërëb bu sell ba di Touba Codou nag yàqu fi dara wax dëgg yàlla xëj na dafa war a delluwaat ca bërëb ba mu jógee ndax fii mu nekk ci Dakar mënul di def déplacement chaque jour mu dem seeti doom yi wax dëgg yàlla te foofee nga xamante ni moo di Touba dana am opportunité sax di déplacé wu di dem Touba di dem ca dëkk ba di seeti xale ya di dellu siwaat comme ni ngeen ko déggee jëkkëram wax ko ni moom terewu ko xale yi te it xëccoowul ak moom ay doom waaye bis bu ko yàlla dimbalee ba mu mën a yor xale yi su boobaa moom dina ko bàyyi ak xale yi wax dëgg yàlla waaye moom day Codou fii mu nekk ak ñun wax dëgg yàlla fan yu mujj yi moom daanaka man xamal naa ko ni sama oto dafa pann mënul dem Touba waaye su mënoon dem Touba dinaa la yóbbu nga dem xooli sa njaboot ga waaye moom bëggul loolu moom li mu bëgg mooy dem delluwaat ca sëy ba moom daal nee na kenn mënu koo xañ jëkkëram waaw nee na daal moom kenn mënu koo xañ jëkkëram du papa du yaay du kenn su delloo Touba dana dellu ca jëkkëram waaw sëy bi am na wala amul moom daal la ko ñor mooy jëkkëram ak i doomam dana dellu ngal fi nga xamante ni fa la doon sëy wax dëgg yàlla moom Codou xam naa nag ay kàddu yi tàggatoo lay doon seen diggante ak Codou Mbaye wax dëgg yàlla seen tàggatoo lay doon bu ko defee rek xam naa dañu leen di jox Codou su ko defee mu yëkkati ay kàddu namanti ko ak yéen tàggu leen ngir maanaam fi mu toll nii mën na nekk ci biir jaami yàlla yi ndax lu bëree bëri dellu siwaat na ci moom waaye ba léegi daal li nga xamante ni moom moo ko gàllankoor dundam mooy njabootam gi wax dëgg yàlla jëkkëram nag ñu ngi koy dagaan Codou Mbaye bu yëgsee na koy bàyyi xel bu baax te bu mënee delloowaat buum ca mboy ga waaye li nga xamante ni jot naa ko dégg ci kàddu yi borom këram mooy seen diggante boobu moom mënatul a nekk waaye xëj na mer ak fippu moo tax mu wax ko waaye yàlla jeexul li ma koy dagaan rek mooy Codou Mbaye mii nga xam ni soxnaam la te moom day ndeem sëy bi tasewul seen diggante ñoom ñaar yàlla daal moo ko dogal nañ jéem a defaraat seen mbokk yi nañ jéem a defaraat mbokk gi te buñ defaraatee mbokk gi su ko defee ñoom daal ñu jéem a xool nan la ñuy fexee ba àndaat ci jàmm yëkkati kàddu gi jébbal ko Codou Mbaye mu daal di leen di tàggu nag ak tàggatoo bu am solo Codou lan ngay wax sa xarit yi lay doon seetaan di leen sant. léegi yaa ngi fas yéene dellu nag Touba nan nga fas yéene dundee boo yeggee. benn waar moom parce que man sama rakk ma nekk nii yéeme la sama papa ma nekk nii yéeme la waaye damay leen sant yàlla ma demee daal li ma gën a doon moom def tout droit si sama doom yi daal moom njëkkee nga fa sama wujj peetal boo nga fa sama rakk jëkkër nga fa waaw léegi daal yow li la gënal daal mooy nga toog fa waaw su ma nee toog comme que yàlla may nañu njaboot daal ñu toog fa rek léegi nag su fekkente ne ñoom
su fekkente ni ñoom nanguwuñ nga toog fa nag nooy dundee yow. ah ma xam ni loolu la naa fexe gis sama njaboot rek. léegi boo gisee sa njaboot delluwaat di nga mën a nekk seen kër fële. waaw dinaa fa mën a ne. mbaa doo def ni nga daan def. ñu jotee ñu lay tere yooyu yëpp doy na waar mais nag. man du ma gënal moom suñu kër Touba moom parce que dégg nga sama papa ko war a sama rakk bu góor bi doy na waar réew nag yëpp dafa réew. kon jëmm la mais dafa réew. am naa rakk bu jigéen mais dañoo réew. mais dañ laa bëgg di. dañoo réew de am naa rakk bu jigéen bu mag. dañ laa bëgg. mais dañoo réew. yow yaay xam nga yow yaay seen mag yow yaa war di muñ yenn yi lu metti metti nga muñ. xam muñ googu nag moom laa xam. waaw moom laa daan dundee. léegi boo yeggee Touba lan nga bëgg a liggéey ñu jàppale la nga liggéey. man du ngeen dugg rek baax na. lu mel nan nga mën a liggéey. man am su ma wax salaam boo ñëwee dugg la sama bitik. ma duggal la sa bitik léegi yow li ma bëgg a xam boo demee Touba da ngaa bëgg a continuer nekk seen kër wala da ngaa bëgg a dellu si waat Dakar. waaw. da ngaa bëgg a dellu si waat Dakar. man naa teg bët sama doom yi. boo tegee bët sa doom yi da ngay dellu si waat Dakar. waaw après man dinaa mën a dellu si. yaa wax loolu. léegi ñi nga xamante ni ñoo la doon seetaan jàppale woon la bi nga entré hôpital lan nga leen di wax. ma leen di sant rek. ndeysaan. di leen gërëm. lan ngay wax yaa Adama Sène. di ko sant daal di ko moom it moom dama ko namm. looy wax yaa namante ko nag xarja ga namm naa xarja su ma demee dem man na maa nekk xaji sax. mën ngaa nekk kër xaji. waaw dinaa wax xarja doon wax naa boo ñëwee. waaw boo yóbboon na ma toog sama kër. waaw kon baax na dinaa fexe ci loolu. lan ngay wax ci association am taxawu ñu wér di nag waa association bi yëpp. waaw di leen sant xarja moom garaawam. ay ca Baye Ass mooy say kàddu ci Codou Mbaye mi nga xamante ni mu ñuy tàggu waaye dinañ ko namm waaye ñun moom comme xam nañ fi mu dëkk daañu fexe di dem di ko nemmeeku ji te yàlla rek tax ndax li ñuy gën a wax papaam ak ay dëkk ba nañ ko gën a téye xam ni dafa am naqaru xol te bu sañoon tey delluwaat ci jëkkëram uuf njabootam googu noonu li may wax ay mbokkam daal mooy lépp lu nu mën ci gën ko jàppale bu ñu ko def lu ko naqari bu ñu ko toroxal bu ñu ko sànni bu ñu ko saaga bu ñu ko xas nañu xam ni dafa am lu rëy lu mu ñàkk muy borom këram xam ni ay doomam ñoo ko gënal lu mu mën ci am wax dëgg yàlla sama oto bi su doon mën na dem Touba billaay yàlla xam na ni dama koy jël yóbbu ko ba dëkk ba ngal mu seeti ay doomam nammanti ko ñoom ba xolam sedd ma jëlaat ko indiwaat ko Dakar waaye soo ko indee Dakar tamit day bëgg bis bu yàlla sàkk rek mu xëy dem gis ak njabootam dellu siwaat wax dëgg yàlla yéen ami internet yi lu ngeen ci mën ngeen jàpp ci te yàlla tax ngir ay conseils yu am solo man day jamono bi daa xaw a métti lool waaye xam nañ ni bépp malade boo xamante ni mës naa ko taxawu ba may tàggoo ak moom dinaa ko jëndal téléphone jox ko te wax dëgg yàlla Codou war na am téléphone pour ñuy gën di dégganteeg moom di ko gën a bàyyi xel di ko gën a delloosi di ko gën a dalal am xelam wax dëgg yàlla waaye xam naa nag bu sama oto bi jagee dinaa def lépp lu ma mën pour mën a dem seeti ko xool nu mu toogee ak kër ga ak njaboot ga ak dëkkandoo ya ñu ngi koy gën a dénk ki nga xamante ni mooy Xarjata Njaay ñu gën ko xam ci yaa Xadi Njaay Fuuta ñu ngi lay dénk sa rak di la dénk Codou te yàlla rek tax loo mën ci sensibiliser mbokk yi loo mën ci sensibiliser waa koñ bi loo mën ci sensibiliser waa dëkk bi na nga ko def te yàlla tax ngir ñoom ñu gën ko bàyyi xel ndax Codou Mbaye mii kat wax dëgg yàlla laaj na ak jàppale ci wàllu mbokk gi waaye laaj na ak jàppale ci wàllu dëkkandoo yi waaye dëgg-dëgg daal laaj na ak jàppale ci yow mi nga xamante ni yaa ko jege Baye Ass lan mooy say kàddu yu tàggatoo lan ngay wax ami internet yi di leen yëgal ni Ndiolé moom demul mi ngi fi lañ koy téye ba ci kanam ndax tey rek wax na ma kàddu goo xam ni ma ne ko Ndiolé da ngay ànd ak Codou Mbaye dem mu ne ma bëggoon naa ànd ak Codou Mbaye dem waaye ragal naa bu ma yeggee dañ may jéng kon bàyyi leen ma fii ma nekk sama jàmm mu nekk kàddu goo xamante ni wax dëgg yàlla frappé na ma lool ñu daal di bàyyi ak Ass kàddu gi su ko defee ñu mën a continuer fi nga xamante ne mooy buntu Pikine. jërëjëf Baye Pape dañuy santaat yàlla rek di ñaanal Codou mi nga xamante ne yàlla def na ne ñu ngi dellu ca ay mbokkam yàlla wax dëgg yàlla suturaal ko ba li taxoon ñu indi woon ko Dakar suñ borom seppi ko ci moom te mu mën a dëgg yàlla toogaat ba yàlla may ko sax borom kër ba mu mën a toog bu am njabootam ndax ni ñu koy waxee rek nit moom foo mën di nekkit say mbokk moom mënoo leen a fàtte te daa am lu muy def ci yow nga leen di gis
di toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom daa am lu mën a jur ci yow moom bu demee ba bëgg a dellu ci ay mbokkam rek loolu sant yàlla la waaye ni nga ko waxee léegi mbokk yi nañ ko comprendre bu ñëwee nañ xam ne wax dëgg yàlla bari na ci loo xamante ne ni tey mën na koo indilaat ay gàllankoor mooy bëgg koo boddi bëgg koo wan ne ko dafa am luñ la gënee wala dara loolu kenn du ko def doomu aadama nañu xam ne ñoom ak moom benn lañu te buñ ko boddee keneen du ko fat waaw di ñaanal waa ànd taxawu ñu di ñi nga xamante ne ñoo ko tegoon loxo dëgg yàlla gis nañ liggéey bu rafet bi gis nañ bi mu génnee hôpital Baye Pape bi yóbbu ko këram fat ko fa jamono yi yëpp mu nekk fa nga xamante ne daanaka sax dañuy commandé la ñuy añee kër ga ci ñoom lay jóge loolu wax dëgg yàlla bëgg nit la ak wane ne doomu aadama dañ ko war a boole ci suñu bopp ba mu yëg boppam ci suñu biir ndax am na nu mu fa doon nekkee du ñemee sax dugg ci waañ ba naan toogu leen lii kon nam fa nekkee woon wax dëgg yàlla nekket bu rafet la xool sedd na ci bu baax a baax a baax a baax a baax di ko ñaanal rek yàlla teg ko ci yoonu jàmm te bu yeggee rek suñu borom gën a def tawféex ba mu gën a am ba ñu gën a am ndam ci moom daal waaw di yëgalit nag bokki internet yi li nga xamante ne moom fi mu ne nii fu ñu ma déggee micro ma wax ci muy bis boo xamante ne ni suñu bis la du bisu Baye Pape mi nga xamante ne moom la ñu war a fekki ni ma ko waxee woon démb ci Ali Boxeur ka descente Baye Pape ñaar kenn internet yi sax dañoo war a ñëw ndax lan dafa am lu mu liggéey ci Sénégal loo xamante ne nii dëgg yàlla nit dalay karne la li ngeen di liggéey ba àdduna sosoog léegi mosuma gis ku koy liggéey fii ci Sénégal te xalaat bi jóge ci moom mu àndit ci jëf téeméeri descente ak nangam muy xëy di ànd ak ñun fu ñu dem mu dem fa te mosul def descente këram kon buñ demee ba def di ko def koñam tudde ko ay jàmbaar yoo xamante ni ba association bi taxawee ba léegi ñi ngi ci tàyyiwun yokkatun kon bis boobu warul tuuti warul yomb te dañ ci woo ñëpp muy dimanche le 23 bii di ñëw descente association an taxawu ñu wéradi fii ci yëmbal benn baraak ñu war ko fa amal ca wetu kër Baye Pape Niang moom la ñuy yóbbul descente ànd taxaw ñëri di muy président bi ba mu ci bokkee ba léegi mësul am descente te wax naa ne benn yoon la masarate descente te ci mbiri ànd taxaw ñëri di la nekkoon kon nag ñoo ngi leen ciy woowaat bis boobu ñun dafa rëy ci ñun te it buñ ca yeggee danañ ca taxawaay boo xam dinañ xam ne bis bi ñun suñu bis lañ ko def kon ñoo ngi ko yëgal internet yëpp ak képp ku bokk ci ànd taxaw ñëri di ak képp kuy safoo Baye Pape Niang ak képp koo xam yaa ngi seetaan liggéey bi rek sa xol di sedd nga xam ne jëmm ji ko yàlla wàcce ci am xelam ba tax tey malade mental yu bëree bëri jóge ci wér dellu ci seen i kër malade mental yu bëree bëri même bu ñu wérutit stable nan mel nan noo xam ku nekk ak ñoom sa xol sedd jëmm ji nga xamante ni yàlla ci moom la wàcce woon xalaat bii jëmm jooju moo aye tey kon kenn warul toog télé rajo ñëpp a war a ñëw ci bis boobu wane ko ba ñu xam ni kii la yàlla wàcce ci moom xalaat bii nga xamante ne tax na bari na malade mental yu yëg seen bopp tey ne ñoom ay bokk nañ ci société bi kon bis boobu mënul yomb le 23 incha allahu rabbi fii ci Comico dara du fa yomb incha allahu rabbi di ñaanal mbokki internet yëpp nag ci teewlu gi ñuy teewlu liggéey bi di ko seetaan ak seen alal di ñuy jël di ci dugal di ñu accompagner ci yenn malade yi ñoo ngi leen ciy ñaanal suñu borom gën leen cee dëgëral gën leen a kàttanal lépp lu ngeen mën ren rek muy asakay déwén waaw di ko ñaanal moom it nag yàlla gën koo dëgëral ci liggéey bi mu sumb ndax du liggéey bu ndaw te du liggéey boo xamante ni da koy commencé tey mu jeex sukkur te gis nañ ba mu jàppee ba léegi bàyyiwut tànk ba mu tegoon chaque jour da koy yokk waaye musul arrière kon ñoo ngi leen di bëggee bu baax wax dëgg yàlla di wax ne ñoo ngi gunge sunu xarit bi sunu rak sunu lépp kodd ngir mu daal di dellu nag ci mbokk yi incha allahu rabbi jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah jaajëf Baye As jaajëfal nañ ami internet yi jaajëfal nañ bonne volonté yi jaajëfal nañ soxna Ndeye Fatou Diop Gërëm Zeboro Naskara Layena jaajëfal nañ suñu waa kër wax dëgg yàlla tàmbalee ci soxna Oumy Kalsoum Ndiaye teg ci ki nga xam ne mooy soxna Maymouna Badji teg ci soxna Ndiémé Cissé ba ci Fatigna Balde teg ci soxna Assa Mbaye waaye bàyyiwuñu kenn Soka wax dëgg yàlla bàyyiwuñu kenn teg ci sama grand frère Mbaye Mboup wax dëgg yàlla ak mbooleem njaboot gi nekk ci kër gi xale yi ndaw yeeg mag ñoom Ibrahima Niang ñëpp seen taxawaay ci code rafet na ndax am na nu ñu doon dundee ak code mu xat lool ci kër gi ba sax wax dëgg yàlla bu demee du fi nangoo dellu siwaat waaye dégg ngeen ko ci biir kàddoom nee na bu ko yàlla dimbalee ba mu dem gis ay doomam rek moom sax mën naa dellu siwaat fii ci Ndakaaru wax dëgg yàlla fekk fi rakkam ji di code di njole mu nekk lu am solo wax dëgg yàlla
may sàkku ci yéen ami internet yi ngeen ñaanal Codou Mbaye yàlla teg ko ci yoonu jàmm. démb ci suba rek ay baayam ñëwoon nañ fi wax dëgg yàlla sëñ Mamor Mbaye ak beneen baayam ñëwoon nañ fi ci suba gi wax dëgg yàlla taxawaay bu rafet. waaye nag damaa jàpp ni ñoom seen teew biñ fi teewoon bokk na ci li nga xamante ni moo yóbbu Codou Mbaye ndax Codou daal depuis boobu ba léegi daal daanaka amul jàmm ni daal day dem na sax ba ni suñu ko yóbbuwul moom bu xëyee day bàyyi ba nit ñi di waaj a yeew mu tijji bundu kër gi dem waaw moom daal li ko gënal mooy mu gis ak njabootam. waaye maa ngi sàkku ci ami internet yi teg nañu ko loxo bu ñu ko teggi loxo teg nañ ko loxo bu ñu ko teggi loxo nañu ko gën a jàppale danañ fexe daal ba mu am téléphone bu neexee yàlla nañu ko jàppale te yàlla rek tax wuyul as nañu ko jàpp wuyul